أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki ginnaaw bi ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baaluwaaq di leen baalaaq di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi xuquuqil iman moo ci ànd ak yéen bi weer koor gi tàmbalee ba tey jii di fukkeelu fan bi ñu fas yéene ci dalal ni leen ko waxe woon suñu mbokk moo xam ne moom tamit ci lii nga xamante ne ci la muassasa bi yëngatu rek ci la yëngatu muy tasaare liggéeyub sëriñ bi muy sëriñ Cheikh Fall ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall ñu fas yéene ko dalal tey jii ni ci jataay bi mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb boo xamante ne tomb bu am solo la muy al adab al mardi yi te mooy yar ak teggin xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk rek aslëf ci lu gàtt ci lenn ci ay yëngutoom ak ay jaar-jaaram wax naa léegi ne gën nañ koo xam ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall di doomu sëriñ Cheikh Fall Baye góor moom sëriñ Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibra Fall moom nag bi mu tollee ci jàng alxuraanul karim mi ngi tàmbulee njàngum alxuraanam ci dëkk bu ñuy wax Kalsaan Njaay ci loxol sëriñ Moor Baati Njaay waaye nag mu mottalee njàngum alxuraanam ci mbulkayal ci loxol sëriñ Abibu Mbàkke kon foofee la mottalee njàngum alxuraanam ba mokkal alxuraan ginnaaw bi mu jàng alxuraan ba noppi ci la ko waajuram yëkkati jébbal ko sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma loolu mi ngi nekk ci atum 1966 kon moom njàng la jëkke waaye nag bi mu jàngee ba noppi daf caa teg tërbiyewu kon diggante 1966 ba 1978 mi ngi ci loxol sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma di tërbiyewu ba sëriñ Cheikh wàcc ko gërëm ko waaye tamit bi mu jógee ci daara tërbiye yi dafa continuer ci njàngum xam-xam mi jaar tamit ci boroom yi xam-xam yu baree bari ñu mën cee tudd ku ñuy wax sëriñ Cheikh Dia jaar tamit ci sëriñ Moustapha Mbay Longoor di koo xamante ne ñu bari xam nañ ko ñu baree bari jaar nañ ci moom jaar tamit ci sëriñ Basiru Seck jaar tamit ci sëriñ Babacar Seck kon boroom xam-xam yooyu yëpp kenn ku nekk jaar na ci yow tànk foofu as lëf bi mu noppee ci njàng mi tamit tool boobu nga xamante ne moom la ko waajuram bàyyee muy jàngale ak tarbiya tool boobu rek ci la nekk di yëngutu ba fii ñuy waxee ak yéen nii muy koo xamante ne ci loolu rek ci la nekk xam naa ne ci tënk rek mooy kon kooku mooy ki nga xamante ne moom lañ dalal fii jotaay bi tey ni ma ko waxee léegi mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo muy al adab al mardi yi muy yar ak teggin bala ñu koy jox kàddu gi rek xam naa ne damay fàttali ne incha allah suba ci àllarba ji fas yéene nañoo dalal sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Khadir mu fas yéene ànd ak ñun ci xikaayaatu saalihiin te mooy nett lib gaa yu baax yi bu dee ginnaaw suba ci alxames ji ñu fas yéene ànd ak sëriñ Mamoun Mbàkke moom sëriñ Mouhamadul Fadil ci atasaamu te mooy yaatu dënn bu dee ci àjjuma ji ñu fas yéene ànd ak sëriñ Mourou Joxaane ci inshaadul xasaid ilmun aw shuur mooy njàngum yëkkati ndax xam-xam la wala yëg-yëg la bu dee ci gaaw bi nga xamante ne mooy bis bi mujj ci ñaareelu ay bis gi ñu fas yéene dalal docteur Jim Dramé ci inaayatul masaayix al qudama bil quran al asbab wal mazahir mooy sonne gi nga xamante ne suñu kilifa yi sonne woon nañ ko ci alquran lan moo ko sababam ak lan la jur xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne ñi nga xamante ne bëgg nañoo ànd ak ñun ci waxtaan wi Daaru Muxti FM ñoom en direct la ñuy def waxtaan wi naka noonu tamit SIK FM ñoom 14h lañ koy teg
bu dee wal fajri 19h jant bi 0h i rajo 18h30 Benno FM 17h Sud FM 22h30 Lamp Fall TV Lamp Fall FM 23h ICAP FM 19h ba tey tamit bu dee ci wàllu télévision yi Touba TV ñoom ci guddi gi la ñuy teg waxtaan yi ba tey tamit Lamp Fall TV ñoom 1h45 ci lañ koy teg ba tey tamit ci site internet yi nga xamante ne en direct lañ koy def fii ne nii Touba Vision bokk na ci Bichri TV Baye Darou Média Xam Sam Réew Alxadimiya Bawal Média Alwafa Darou site yooyu yëpp ku ci dugg rek fii ne nii da nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xamante ne moom la ñuy def fii nii. ba tey tamit Touba Fall FM ñoom en direct la ñuy def waxtaan wi te tamit dañ koy tegaat ci 0h ba tey encore rajo Bambey ñoom tamit 23h la ñuy teg waxtaan wi 22h. kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox sëriñ bi kàddu gi su ko defee mu ñëw ci tomb bi am solo bii nga xamante ne moom la fas yéenee ànd ak ñun tey jàngat ko yàlla na ko yàlla defal tawfeex defal ñu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. auzu billah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin ñu bëgg njëkkee nuyu borom dëkk bi sëriñ Abbas sëriñ Basiru Anta Ñang ak waa këram ñépp ak waa dëkk bi ndax dëkk ku fa ñëw ku nekk dangaa war a njëkk a nuyu borom dëkk ba mu xam ni yaa ko ñëwal ci dëkk bi yàlla dogal nag ma fekk fi ay kilifa sëñ bii toog man ak sëñ Amsatu ñoom ñi yëpp waa ko sëñ Amsatu ñoom itam sëñ Seexuna mu sëriñ Amsatu ñu wooma ci waxtaan ma jël sama addiya muy téeméeri barigo ma nuyoo ko nag ñu defal ma ko ci jumaa ji loolu mooy li nga xam ne Baay Faal buñ ko wooyee loolu la war a njëkk a def ñu bëgg a jël nag benn saar woo xam ne nii muy Xujuraat ci la yonant bi doon are waa këram ñaare lu mel noonu nag damay wax ni ak tarbiya ak taalibe ci laa koy waxtaane am na yeneen itam buñ ma ko mayoon ay dénkaane yoo xam ni sëñ Modou Moustapha Mbacké lañ yoo xam ni yi mujj a def ci ay dénkaane moom itam mi ngi fi danaa ci jël itam bu ko yàlla dogalee bu ko temps bi mayee fa am jamono yoo xam ni sëñ Modou Moustapha Mbacké dafay dénk nit ñi booba sorewut ak bi fi sëñ bi bëgg a jóge muy wax ni auzu billahi min alsheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin ñu tàmbalee ci dénkaane bi nga xam ni sëriñ Modou Moustapha Mbacké da ko doon dénkaane mi ngi wax ni bismillahi irrahmani irrahim wal wasiyatu saaniyatu si alqaaha bi Jurbel fi lyowmi alawali min ramadan almubarak fa qaala bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama i'lamu
أيها الإخوان المريدون أنما جمعتكم في آسي اليوم المبارك في هذا الشهر المبارك في هذا البقعة المباركة لأذكركم فإن الذكرى تنفع المؤمنين sëriñ bi mu jullee ci yàlla bi mu jullee ci yonant bi muy wax ni yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe murid yi li nu tax a daje fii ci bis bii di bis boo xam ne kii buñ barkeel la ci weer wi nga xam ni weer wu ñu barkeel la ci buqaatul mubaarak ci pàkk bii nga xam ni wu ñu barkeel la nee na du dara lu dul li uzakkirukum ngir ñu fàttali leen ndax yàlla moo ne fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin sëriñ bi ne wa usikum bi taqwallahi nee na nu ngi leen di dénk ci taqoog ragal yàlla taala fi sirri wal alaaniya ci lu feeñ ak ci lu nëbb bil ijtihaadi fi limtisaalil awaamiri wajtinaabil manaahi ci farlu ci taqoog ndigal yi ak wattandiku tere yi wa'lamu anna al ma'muraat biha ila al aan xayru munhiyaatin anha nee na li yàlla digle woon moom dikkul ba léegi ñu koy soppiwaat li yàlla tere woon dikkul ba léegi ñu koy defaat muy ndigal waaye lim tere woon it dikkul ba léegi mu koy defaat loo xam ne nii dañ koy bañ a tere moo tax ni wa anna al manhiyaati anha ila al aan xayru mahmuratin fiha wa anna sal xudrati wal iradati la ya'tarihi ajsun wala karaatun wa anna al ma'mura bihi ma'a wahdihi wa anna al manhi anhu ma'a wa'idi sëriñ bi nee na ngeen xam ni ndigal yi ba léegi doonul lu ñu soppi muy lu ñu digle déedéet lañ tere woon rek lañ tere la ñuy digle la yàlla digle woon moom la ñuy digle mais nag bu neexee kattanu yàlla gi ak iraadatoom nag yàlla mi nga xam ne laa ya'tarihi ajisun dara gaaru ko lottul dara amul lu mu sëb wala karaatun wa anna al ma'mura bihi ma'a wa'di nee na lim digale tu ne am na lum ca dële wa anna al manhiya anhu ma'a wa'idihi lépp loo xam ne nii da koo tere it am na lum ca tëkkoo moo tax ni mu ni wa inna wa'dallahi haqqun innama tu'aduna la saadiqun walakin aksara naasi mu ni la nga xam ne yàlla delloo na ko nee na dëgg la joo xam ne nii li ci walakin aksara naasi laa ya'lamuun lépp ci nit ñi nag moom xamuñu loolu mu ni wala tasunu anna fadlallahi taala fi ma mada aw saw minu fi ma yati xayra an al abdi isa taxayara bi nafsihi xayara rabbuhu ma kaana bi fa ma lakum li sëñ Abdullah doon wax naa ni nit ñi ñooy soppiku waaye yàlla du soppiku waaye bu ngeen soppikoo seen jëmmu yéenay soppi seen bopp mu ni bu leen yaakaar ni kàttan ak ngëneel ci ñi wéy rek la ko yàlla def bàyyi ji nga xam ne dañuy ñëw am na feneen fu mu ko waxoon ci masaalik nee woon na ni bu leen jàpp ni ñi jiitu rek ñooy am xéewal koo xam ni ñii dikk duñ ko am sëñ bi ni fa maa lakum isa salaktu tariqa bu fekkee ni da ngeen a jaar ci yoon woo xam ne nii ak juba tax ngeen bañ a tàbbi kon day nee na da ngeen ak atta tasiloo naam inal awaiqa wal xawaatiya kasiratun nee na mbir yi nag li muy bari lool am nay gàllankoor ak i dagg-dagg ak i pog ak i pakk nee na wala najaata mina ila bi nisrin minallaahi nee na jamono ji ñu toll nag kenn mënta mucc lu dul nga ànd ak ndigalal yàlla ndimbalal yàlla ndax yàlla moo ni in tansurullaha yansurukum wa in yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in yaxsulkum faman sallasi yansurukum min baadi wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa tuubu ila llahi jami'an
ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihoon. sëñ bi nii ku yàlla dimbali nga am dimbal, yàlla nu yàlla dimbali. nee na ku yàlla gàcceel kenn mënu laa dimbali, yàlla bu ñu am gàcce. nee na wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. nee na ngeen ngoy ci buum gi nga xam ni ngeen ngoy jàppante te yàlla tax te bañ a tàggalikoo. wa tuubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuuna. nee na yéen mbokki jullit yépp na ngeen ànd tuub ndax la'allakum tuflihuuna léegi ngeen taxe. mu ni wa ahlamu anna dunya faaniyatun. muy xam le ni moom sëriñ bi ni àdduna faaniya day jeex. wa kullu man alayha faanin, képp ku nekk ci kaw luy jeex nag fokk da ngay jeex. wa innal aaxirata hiya daarul qaraari. nee na alaaxira nag mooy kër gi nga xam ni fa la ñuy sax. wa annakum xaadimuuna bayna yadayil waahidi alqahaar. te boobaa dañuy ñëw taxaw ci kanamu sunu boroom. waqad jaal xitaabu xabla zalika. nee na waxoon na lii lu ko jiitu. taaliman lima unaalika, ngir xamle la nekk foofee ca taxawaay bu mujj ba. fa qaala jàll min qaa'ilin, yàlla moo ni fa amaa man taxaa wa aasara al ayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. ku jël àdduna gënal loo ko sa bopp ci àllaaxira, nee na fa ngay mujj mooy dëkkuwaayu tàppuwaayu sawara. wa amaa man xaafa maqaama rabbi wa naha an nafs an nafs anil hawa. koo xam ni kii dafa ragal maanaam boroom dëgg-dëgg te mu tere nag bakkanam bànneex, fa innal jannata hiya al mawa. moom àjjana rekk la jëm. mu ni wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda llaahi huwa xayran wa ahsana ajran. nee na lépp lu ngeen def ngir yàlla ñeel seen bopp ci wiiw, nee na da ngeen fekk ëllëg fa yàlla mu di wiiw. wa ahsana ajran te muy doon loo xam ni moo gën a màggub yool. ndax wa anna laysa lil insaani illa ma shaa. nee na nit ki amul li nga xam ne moom la jëf. wa anna masaxata taati. nee na sànjab topp lu metti metti yun sihal jasaaw aw faa. nee na da nga dem ba buñ la fayee ëllëg te nga nekkoon ci lu baax nga fàtte ko. waaye nag wa ana la saa satal maxsiya. nee na bànneexu mooy yàlla nag tas lubuha saqaawatu fil uxra. bu ñu demee ba ëllëg day loo bànneexu woon te mooy yàlla tax da nga ko réccu, ndax dañ koy dana deñ ca àllaaxira ëllëg. moo tax mu ni fa'tabiru yaa ulil absaari fi lazina xalaw min xablikum xatfaniyat amaaruhum wanqataat amaaluhum fa saaru sukkaan al qubuuri baada sukkaan al xusuuri. nee na xalaat leen yéen ñi nga xam ni am ngeen di gis ci nit ñi nga xam ne ñoo wéyoon ñi ñu jiitu woon. min xablikum xatfaniyat amaaruhum, nga xam ni seenu dund jeex na. wanqatat amaaluhum, seeni jëf dagg na. fasaaru sukkaanal xubóori, ñu mujj dëkkee ci bàmmeel. baada sukkaanal xusuur, gannaaw bi ñu duggee dëkkee ci ay sato ci àdduna dañuy mujj rek dëkkaat ci ay bàmmeel rek. nee na fa min man yursaquna. nee na am na ci ñoo xam ne nii dañ leen a wërsëgaloon wala def na wërsëgaleen farihiina bi ma atumullahu min fadlihi. bu boobaa ñu defal leen loo xam ne nii ay ngëneel la. wa aaxaroona nag naadimuuna mutaallimuuna mimma jasaahum min adlihi bima kasabata aydihim. inna allaha la yazlimu naasa sayan walakin naasa anfusahum yaslimuuna. muy wax ni payug ñee nga xam ni ñoo defoon lu baax kooku loolu lay fayoo. ki nga xam ni deful woon lu baax nag rëccu rek lay def. moo tax muy waxaat ci beneen dénkaane moom sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké. nee na fa'tabiru yaa ulil absaari falaa taxurannakum al ayaata dunya wala yaxurannakum billaahil xaruur. mu ni waasi al wasiyatu rabia. mu ni dénkaane bi ñeenteel allati wajaha ila naas. mais bi mu ko juble woon jëmale ko ci nit ñi ci loo xam ne nii da ko doon woot nit ñi ñépp ñu war a àndandoo def comme lii ngeen santaane fii ci liggéey bi. muy wax ni toog rek
bañ a nekk ci liggéey bi loolu amul njariñ moo tax mu ni fa tuuboo ilayhi xablal mawti nan tuub bala ñuy faatu wa daari koo xablal fawti te ñu dab li nga xam ne moo ñu faatoon ci ndaw bu dee xale lam defoon ci lu noonu bu mu ne mënatuma am lu baax ndax haqiqati tawba adama awdi dëgg-dëgg tuub mooy boo defatul la nga defoon rek yàlla dana ko far mu ni wa baadiru bil a'mali salihat na ngeen gaawante ci jëf yiw ndax wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi wa xayran wa ahsana ajran waskuru ni'matallahi alaykum is karamakum wa faddalakum ala kasirin min xalqi nee na ki gën a tedd ci yéen mooy ki nga xam ni yàlla moo ko neex mu gënal ko ci lu bari ci mbindeef yi tafdilan kama axbara bihi fi kitaabil aziz comme ni mu ko xibaare ci téeram bu tedd bi huwa allazi xalaqakum wa zawarakum fa ahsana suwarakum wa rasaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun nee na yàlla mi nga xam ne moo nu bind melal nu mu jël suñ jëmm yii mel ni dana koo rafetal ndax la mu waxoon ni wala xad karamna bani aadama seet na suñ jëmm yi liñ bind lépp bëggoon ko cee rafetal wa rasaqakum min at-tayyibat la'allakum tashkuruna nee na fa ahsana suwarakum mu melal loo xam ne moo gën a rafet mu wërsëgal leen ci lu bari mu ne la'allakum tashkuruna wa min ni'amihi alaykum nee na bokk na ci xéewal yi nga xam ne moom la nu suñu boroom defal leen ko an jaala lakum ash-sham'a wal absaara mooy bi mu ñu defee ñu mën a gis may ñu mën a dégg may ñuy xel nee na wa mil ma'lumi dururatan muy màndarga yoo xam ne daruri la an al hayya laa yastaxni an asil ahya ndax dund maanaam doyul ci mbir yi wala yumkinu li ahadin te jàpp ndiwul ñeel kenn an yanaala shay'an minna ila bi wasitati qudratil baar mu am dara te jógewul ci loo xam ne yàllaa ko dogal natt ko mu am ko walut fii akok ñeewente gi nga xam ne moom la ñeewente doomi aadama wa iradatihi akok nammeelam jàlla wa azza nee na ila gayri zalika nee na ak ci leneen loo xam ne nii du loolu mimma la yaxfa aleykum mimma la yauddu wala yoxsa bokk ci lépp la nga xam ni mënee su koo nëbb mënee su koo lim mënee su koo takk min anwaayil ni'ami ci xeete xéewal moo tax mu ni fajtahidoo fi imtisaalil awaamirihi wajtinaabil manaahi na ngeen farlu ci taqoog ndigal yi te wattandi ko tere yi wa'lamu te ngeen xam ne anna al manfaata allati fi l awaamiri mutawajjihatun ila al mumtasilina wa anna al madarata allati fi manaahi mutawajjihatun ila al murtakibina na ngeen xam ne taqoog ndigal liñ koy jëlee mooy da nga cay amee njariñ waaye taqoog lu dul njariñ nag ay coono rek ngeen ciy jëlee laa ilal amiri wa naahi isil xaaliqu laa tanfahul ibadatu ndax yàlla jaam gi ñuy koy jaamu amula lu njariñ wa nahaana anil maxsiyati danoo tere rek ñuy mooy li yun jiyanaa mina naari ngir mu musal nu ci sawara wa taqullaa wa aslihu saata baynikum mu ni na ngeen ragal yàlla te ngeen def seen diggante ku nekk mbokk moroom wala yooyu rafetal islaamam min muwaafaqati ahli dawla ci loo xam ne ni dafay dëppoo wàllum nguur gi ndax boo nee ci réew buur soxla ngay defanteeg moom day wàññi sa kàttan moo tax mu ni min muwaafaqati ahli dawla wa ru'asaiha ak kilifaam wa isaafihim fi ma yuridoona min matalibihim wa araihim ma sabril jamil lépp loo gis lu mu la naqari rek lu ñu mën def yow muñ ko ndax mboo ca muñulit ay coono la indil moo tax ma sabril jamil ala taati wa ala al balaa'i wa qaala taala wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwal wal anfusi wa samarati wa basiri saabirina allazina iza asabatu musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mu ni ki nga xam ni moom la natt bi ñëw mu muñ ko moo xam ne ak ragal la wala mu xiif wala mu wàññi alalam wala dara ci bakkanam wàññi ko wala toolam yoo xam ni niñ koy waxee nawet bi baaxul ren nee na wa basiril saabirina allazina iza asabatu musibatun
nee na booy bégle na nga bégal ñi nga xam ni bu leen musiba da leen ñu ne nan dellu ci yàlla xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaayika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaayikumul muhtaduna nee na ñoom day ñooy sellkat yi nga xam ni ak jóge nañ seen boroom ak yërmande wa ulaayikumul muhtaduna ñooy ñi nga xam ni woy gindiku lañ mu ni nab tahilu sëriñ bi ni nanu buur ilallaahi jëme ci yàlla taala bu ñuy jóg nañu jóg jëm ci yàlla an yu jaasikum anna xayran def loo xam ni ca lay jële aw yiw wa yakfiina wa iyaakum dayran te mu fegal ñu lor fi daara ni ci ñaari kër yi lépp lu ñuy def nañ fexe bala mu ñuy def ñu mën caa jële njariñ fegal ñu lor ci ñaari kër yi wa an yataqabbala minna wa minkum te yàlla nu yàlla nangul leen wa an yarsuqana saadata daayima te yàlla sunu boroom yàlla nu wërsëgal texe goo xam ne kii day sax wa an yubaddila makaana sayyiati al asana lépp luñ amoon ci barab boo xam ni ñaaw téef lañ fay def mu defal nu ko watteel na ko loo xam ne rafet la ata tarda ba yàlla gërëm jami an bi jaayi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa jaayi kulli man loo jaawun indallaahi wa salaam mu ni waasihi al wasiyatu al xaamisa al axirati min bayni aasi al wasaaya al aami wa alaqaha aydan fi daari al xuddus nee na bii dénkaane mi ngi ko defoon ci këram gi ci daaru xuddus bu fekk day woote ngir dundal comme nii ngeen di def rek iya andi zikra rahil sayx al xadim booba day woote ci ñëw Seex Xadim mu ci soññe dañuy wax ni da ko woote woon ay at ba yàgg ñu mel ni dañ koo xawoon a kafkin waaye woote na ko ay at ñu doog ko yokkaat ci ndigalal sëñ Seex Mbàkke muy wax ni waxaawuloo taala uddu ila sabili rabbika nee na ngeen ñaan jëm ci yoonu seen boroom bil hikmati wal maw'iza ci wa ikam xam-xamu ikam nag lu jafale yàllaa koy maye wawul maw'izatil hasanati ak waare yoo xam ne dafa rafet wa qawlu jalla wa asa fa'tabiru yaa ulil absaar nee na xalaat leen yéen li nga xam ne yéen a ngi lu wër te yor xel yu rafet yi qawlu taala ad'uuni astajib lakum yàlla moo ni na ngeen moo ñaan ma may leen nahmaduhu wa naskuru bi jami maamidihi kulliha ma alimna minha wa ma la na'lamu wa nus'idu taala bi annana ta'ibuuna ilayhi min jumlati saqaa'iri wal kabaa'iri tawbata abdin zalimin kon loolu bokkoon na ci li may barkeeloo ci Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké li ciy tegu xam naa des na sax waaye nag xëy na temps bi day gàtt kon sëñ bi wax na ni nañ jàll ci xam naa ab murid dadul doyal ci mbokk ma moo tax waaye sëñ Modou Moustapha Mbacké mi ngi waxaat ni bismillahi rahmaani rahim mu ngi wax ni rabba in bismillahi man jaa bil hasanati falahu asru amsaaliha ku dikkee ci lu rafet ñu fay la fukk wa man jaa bil sayyi'ati falaa yujzaa illaa mislahaa ku ñëwee benn bu ñaaw ñu tegal la ko fa innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaaha wa aslihu zaata baynikum nee na sunu borom nee na ngeen ragal yàlla te defar seen diggante aw ay bañ fii ne wala tabaaxadu te bu leen di bañante wala tahaasadu te bu leen di merente añaanante wa taawanu alal birri wa taqwa na ngeen dimbalante dimbal goo xam ne da ngeen koy teg ci dëgg ak ragal yàlla wala taawanu alal ismi wal udwaan nee na te bu leen di dimbalee ci loo xam ne day indi bàkkaar wa taaddabu maa ru'asaa'ikum dunyawiyati na ngeen ami teggin ànd ak kilifay àddina yi ahli dawlati wala tunaasiyuhum te bu leen xëccoonte ak ñoom fii ma baynakum ci la nga xam ne moom leen yàlla sédde mi maa jaala llaahu fi aydihim ay su annahum yu'aawinuunana ndax fu ñuy dimbalee ci suñ diine te bañ koo yàq rek wala mu yusfidu alaynaa fii diininaa te duñ yàq suñ àdduna nee na wa qad qaala taala fi kitaabil laa yanhaakumu llaahu ani llaziina lam yuqaatiluukum fi diin walam yuxrijookum min diyaarikum an tabarruuhum wa tuqsituu inna llaaha yuhibbul muqsitiina te gi ni murit
la ma sëñ bi jox xam naa ni moom ma dugg ci kon moo taxoon ma bëgg a jël xujuraat loo bëgg ci toggi la murit mi ngi ci saaru ujuraat dama ne woon naa barkeelu ci sëñ Modou Moustapha waaye loolu dina ñëw Daaru Musti ku fi ñëw xam naa ndax borom Daaru Musti moo jàngal ki ma doon jàng waxam déet waxtu Baay Faal day gàtt de man maa ngi yóbbu dowo de أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu barkeelu ci saaru xujuraat te ñu li ma ci jàpp ma defe ni ay teggin nekk na ci ndax gannaaw teggin la yonent bi doon lañ la yàlla doon jàngal saaba ya defe naa loolu war naa bokk ci ay teggin yu war a dajale ndax damay bañ a dugg fenn ñu naan nangam waaye rek alxuraan nun ñëpp ko bokk moo tax ma ni yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wa taqullaha inna allaha samiun alimun irsaadun lil muminina ila al adabi saamiya muy teggin yoo xam ne nii yu yëkkatiku la fi hadarati nabii alayhi afdalu salaam te biñ koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi teew wa afdali salaati wa taslimu tahsiman li maqaami sarif ngir ñu màggal ko bi waxee yonent bi lay julliwaat ci moom nee na wasafahum taala bil iman nee na yàlla melal ko ci gëm li tansiyatihim ngir mu sawarloo leen wa irsaadihim ila asma mu jubbanti leen ila asmal makarimi ci li gën a yëkkati ko ci ay jikko nee na fi taaddu bi maa asrafi rasulillahi maanaam teggin yoo xam ne nii day ànd ak yonent bi asrafi rasul mu ni teggin yooyu baasahu llaahu ilayhim yàlla moo ko yónni ci ñoom li yuxrijuhum min asulumaati ila noor ngir mu génne leen ci lëndëm yóbbu leen ci ak leer ay yaa man akramakumullahu bil iman mu ni yow ki nga xam ni yaa gën a mën a teral nit ki ci ànd ak gëm wa saddaxtum bil kalaami rahma te nga dëggal leen ci wax yàlla laa tuqaddimu amran min al umuur wala tusiru bi ra'yi min al araay mu ni bu leen njëkk a jël jiitu yonent bi ci ndigal nee na te bu leen def loo xam ne nii ci seen yéen a gëgoon ëpp xel naan ko nii la bu leen ko def wala taxtoo bi hukmin min al ahkaam te bu leen dagg ay atteem ci ay atte ndax xabla an yaxkumullaaha wa rasulihi bala ngeen a waxati nangam neg leen ba yàlla atte ba digle nangam ngeen doog cay dugg moo tax mu ni kama isa waralta masalatan fi majlisi la yasbiquuna bil jawaab nee na wa isa masaw maahu la yamusuuna amaamahu yonent bi comme ni ko ñoom mag ñii toppoon sëñ Tuubaa doon def kenn daawul jiitu sëñ Tuubaa ci kanamam moo tax mu ni wa isa masaw maahu la yamusuuna amaamahu buñ doon dox duñ dox jiitu yonent bi loolu lépp ci ay teggin la moo dem ba ci tarbiye gi nga xam ni moom la ñu fekk ñun war a murit kenn waru ciy dox di ànd ak sab sëriñ di ko jiitu da nga koy bàyyi mu jiitu nga topp ci moom loolu alxuraan da koo jàngale woon ñoom mag ñu dikk pratiquer ko nee na wa isa hadara taam laa yëpp taddi una bu ñam bi dikkee duñ ca njëkkat tibb dañuy bàyyi ba sëñ bi tàmb li ñu doo ko kii lii lépp alxuraan da koo jàngale woon bil akili xabloo maanaam bool bi ñëw rek nga daal di gaaw ñu cabax sa loxo te sëñ bi tàmbaleegul loolu dañ koy bañ lislaam nanguwu ko ay teggin nanguwu ko wa misla salika saairu umur nee na mboole mbir yi nag népp loolu la mel nee na tahsiman li maqaamaati sarif nee na loolu bu ñu koy def ngir màggal sarif bu ñu nee al anbiya warasatul anbiya warasatul al mu'minu warasatul anbiya liñ ci jublu mooy sëriñ si ñoom itam ñoo fi doon yonent yi te gannaaw lii ñu dañ ko doon def ngir teral leen moom it moo tax ñu koy def it ñun pour teral leen maa ngi wax sëñ bi léegi naan ko fii ma toog kat nag ma ko jégal ndax waruma waaye nag yéen a ma ko digal waaw xam ne looy duglu na nga ci am digal
mu ni wax ajmalallaahu fil ayat jami al umur nee na yàlla rafetal na aaya ci mépp mbir ma nga naan laa tuxaddimoo amran bu leen jiitu ci ndigal aw fi'lan wala jëf nee na aw ra'yan wala def xalaat defe ni yàpp sëñ bi xalaat xawaaka man wala benn atte nga defe ni yaa ko ëpp sëñ bi amaama xawlillaahi te yàlla wax lii ba noppi wa xawli rasuuli ak waxi sonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne wa taqullaaha inna laa samiun alimun na ngeen ragal yàlla ndax yàlla li ngeen di xalaat ak def yëpp moom da koy dégg lu mu ci jublu ay xaafu asaaballaahi na ngeen ragal mbugalum yàlla fi maxaalafati awaamiri fi aqwaali ngir bañ a wuuteeg ay waxam nee na fi maxaalafi awaamirihi fi aqwaalikum pour ngeen wuute ak ndigalam ci ay waxam moo tax ni wa afaalikum ak seeni jëf li yàlla li ñuy jëf bu leen ci wuuteeg ñoom moom yonent bi ndax inna laa samiun li aqwaalikum alimun bi niyaatikum wa ahwaalikum yàlla xam na dégg na li ngeen di yéene moo tax mu nii yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din mu ni ay laa tarfa'u aswaatakum ala sawti nabii bu leen yëkkati seen kàddu yi yonent bi di wax ngeen di wax ci kaw ba jiitu ko wala tanaaduhu bi ismil alam te bu leen ko wooyee ci tur yoo xam ne nii addinaa ko indi rek fa taqulu yaa muhammad comme sëñ bi nga am yow diw déedéet aw yaa abal xaasim déedéet bala asimuuhu na ngeen ko màggal wa waqiru te ngeen wekk ko wa xooloo fi xitaabihi bu ngeen di waxat yonent bi da ngeen koy màggal ni ko yaa nabi yàlla waaye bu ko ne abal xaasim bu ko ne bàyyi diw dàngam déedéet màggal ko wa yaa rasulullah wa yaa nabi yàlla loolu nga koy wax wa hafisu ala muraati maqaama na ngeen sàmmoonteeg ci sàmmoonte ak i maqaamaam ak nubuwa nga ak wa risaala li nga xam ne yàlla da koo def muy kilifa di nubuwa ak risaala bi nga xam ne yàlla moo ko yónni kama wasanun fi muxaatabati al asamaay wal muluk ndax mënoo fekk buur ci këram nga di ko woo noo xam ne nii kenn ñi mu wuta dem ci kër président fii ci saayir si rek di ko woo naan ko diw di ko sàllalu déedéet mu ne wa ayna maqaamal muluk yan daraja la buur yi am min maqaamin asrafa al nabi boo xam ne ñoo gën a màgg bu yonent bi nekkul te ñi mu wuleen leen ko moo tax mu ni nee na bal asimo waqiruhu wa xooloo fi xitaabi ya nabiyallah wa ya rasulullah wa afisu ala muraatil maqaami nabati wa risala kama wa sahnu fi muxaatabil usamaay wal muluk wa ayna maqaamul muluk min maqaami asrafa anbiya fara ol adab na ngeen sàmmoonte ki teggin al adabu afdalu min kulli sayin am na fu ma doon fakastaloo xaw ma nu ko sëñ bi waxati al adaba summa al adaba wa an tabura uman wa aba fa inna sayxa nag wa sayxu yadir doon leen di taalibe buñ la nee teggi ne sëñ bee gën a yeey nga jox ko sa ndey ak sa baay moo tax gaa yi dagg ñëw fekk si leen waaw al adaba summa al adaba wa an tabura uman wa aba waaw fa inna sayxa nag fa inna sayxa jadir kon mu ni faraon bit al adaba maahu fi hadisi wal xitaab nee na bu ngeen defee loolu ba ñàkki teggin an tahbata amalukum wa antum laa tashuruna seen jëf yépp la yàqu koo xam ni ki amul teggin bu sàgganee lam defe ne woon lu baax la day yàqu moo tax mu ni an tahbata amalukum wa antum laa tashuruna bu ngeen ko defee seen jëf yi dina sippiku te du ngeen ko yëg xasiyata an tabtala amalukum ngir mu ragal ci mu yàqu seeni jëf min ay su laa tadruuna wala tasruuna ci lu fa xam du ngeen xam ni seen jëf yàqu na te yëgu leen ko maa sababu nuzuul asil ayat mu ni bi yàlla wax lii bi mu wàccee mi ngi wàcceen ci Abdullah ibn Subayr xaddama rakbun min tamim ala nabi dañoo amoon benn njëgg moo xam ne dañoo ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam nee na amru alim alqaqa min maabat ay ajaloo amiran alal wafdi ñu am benn ñoo xam ni mbooloo mu bari mu ñëw ci yonent bi léegi nag waxaala ay ajaloo amiran alal wafdi waxaala Omar bal amra ul aqra Omar xëccoog Ababacar ni ko tee ngaa jiital kii léegi nag
kii ne ko da ngaa Ababacar ne ko da ngaa bëgg a dindi li ma wax coow la bari nag mu ne ma aratu ilaa xalaa fii fa qaala Omar ma aratu xilaafaka mu ne ko yow da nga maa bëgg a wuutu ci li may wax Ababacar wax ko Omar mu ne ko déedéet ma aratu xilaafaka fatamaraya ñuy werante nag atartafiat aswaatuha nee na bi seen kàddu jógee nag la aaya bii nag daal di wàcc moo tax mu ne inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika lazina imtaxana allahu quluubahum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun asimun mu ni ñi nga xam ne nag yàlla may na leen ñuy damm seen kàddu nit taalibi di wax nag meen jéggal rajo bee ma yëkkati rek ne taalibi day wër ci sangam damm kàddu moo tax mu ne inna lazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi fi nga xam ni yonent bi nekk na nee na ulaayka lazina imtaxana allaahu quluubahum yàlla moo natt seen xol ñu am xaas li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun asimun yàlla moo natt seen xol exame leen ba xam ni ñii ñu baax la moo tax mu jox leen loola ñu mën a damm seen kàddu waaye am na ñoo xam ne mënuñoo damm seen kàddu ngir dañoo rëy moo tax mu ni inna lazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaayka lazina imtaxana allaahu quluubahum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun asimun yàlla ñooñee day seen xol da koo natt ba mu ñuy ragal yàlla moo tax la leen ciy jële nag maxfiratun wa ajrun asimun njéggal gu mag njéggal gu mag moo tax mu bu dee ci firi bi mu ni inna lasina yaxfiduuna mooy suufeel mooy yaxuduuna mooy dammu kàddu aswaatahum fii majlisi nabi nga toog ci jarabu yonent bi nga suufeel sa kàddu di ko dammu nee na muraatan lil adab boo koy def nga xam ne da nga koy def ngir sàmmonteeki teggin aulaay humul lazina axlasa llaahu quluubahum nee na ñii ñooy ñi nga xam ne yàlla dafa sellal seen xol li mardaatihi ngir ñu gërëm ko wa jaala ahlan wa mahalan di taqwallaahi mu defal leen barab boo xam ne nii barabu ragal yàlla moo ni ci seen xol wal ijlaalu rasul ngir màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lahum ala adabihim yàlla jox ne leen ay teggin yoo xam ni almaxfira ak njéggal wa sawaab asim ak yool yu màgg fi jannati naim ci ëllëg ci àjjana xalaafis ibnu kasir kara al munaaw rafu sawt yéen ñi bu ngeen demee ci daara yi sëñ Abdourahmane ji maa ngi koy nuyu moom mooy sama ustaas kenn du fa yëkkati kàddu ndax kàddu mooy gën a suufa sa kàddu moo tax mu ne karahal ulamaaw raful sawti inda xabri nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo demee ci yonent bi sax boo fa demee di wax naari naan am na ñuy waxati xaraam waaw boo demee bëgg faa wax caw ñu la xaraam fa xaaloo yukrahu rafu sawti inda xabri yi barabu yonent bi sax dañ faa sib nga dem di fa yëkkati sa kàddu kama kaana yakkaru fi ayaati yi kam ni mu ko sibe woon bi muy dund nga xam ne doo toog fi moom di wax ca kaw bi mu demee itam barabam waroo faa dem di fa wax waroo dem ci barabu maam Thierno bi tey di fa wax ca kaw te ba muy dund ñi ma woo foon di wax man de am na barab yoo xam ca buntu ba laa yem ngir bu ma mosaan dund ba muy boo demee ca buntu ba laa yem ba tey dinaa ko def li annahu muhtaramun muassamun hayyan wa mayitan mu ni ku ñu fonk la ku ñu wormal la ku ñu màggal la bi muy dund ak bi muy faatu mu ne waxat rawayna an amir al muminin am na lu ñu soloo jëlee ko ci Omar bun Xattaab radiallahu anhu annahu samia sawtu rajulayni fi masjidi nabii dafa dégg ñaari kàddu yuy wax ci jumaay yonent bi qad irtafaat aswaatuhuma ñu yëkkati seen ñaari kàddu ya fa jaa ilayhima mu ñëw ci ñoom moom Omar bun Xattaab fa xaala atadriyaani ayna antuma waaw yéen daal xaw ma yéen fu ngeen jógee yéen ay ñan ba ñëw ci baraba yonent di wax fi masjid rasulullah sallallahu alayhi wasallam su ma xaalawuma min ayna antuma xaala min ahli taif waaw yéen fu ngeen jóge ñun day ñoo ngi jóge taif xaala lahuma law kuntuma min ahlil madina day la aw jaxtukuma darban bu ngeen ko defoon ma xam ne ci dëkk bi ngeen dëkk rek da ngeen di gan moo tax
jéggal naa leen ko ma duma leen faqad kaana yu sawisu naas bi adabi nubuwa ñuy nekk nag di yar-yaral mooy jax-jaxle bu la neexee nga wax ko yar mooy seen xel yi nag di yar-yaral bi adabi nubuwati ci teggin yonente bi nee na wa yuallimu almuslimina al adab fi adrati nabii wa ali baytihi ñuy xawal nag ñi nga xam ni ñoo fi ne lan mooy teggin ci ñooñ teew yonente bi ak ñooñ këram wa ahli baytihi summa sama taala al arabu yàlla daal di ŋàññi nag al arab bu ñu la ko waxee mooy sàmm am na fu mu naan alquran xamu fu mooti al arabu asadu kufran wa nifaqan di dem noonu moo tax bu ni summa sama taala al arab al jufaata allasina ma kaanu yaarifuuna xadra maqamaati nubuwa fa qaala subhanahu inna lasina yunaaduunaka min waraahi lhujuraati aksaruhum laa yaqiluun ma ngay dem kat di yedde ba tey mu ni ñi nga xam ne dañoo dem ba ci fi yonent bi di dallu ñu ne ci gannaaw waaw ana sëñ bi yowagul waaye mais murid niñ ko defee rek inna lasina yunaaduunaka min waraahi lhujuraati aksaruhum laa yaqiluuna nee na li ci ëpp amuñu xel de bu ma neexee ma jàll bañ a firi li ma kii bi sax mu gën a gaaw am noonu baax na nee na inna lasina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati aksaruhum laa yaqiluun nee na ñi nga xam ne noo nekk ci gannaaw néegu yonante bi di wax nee na li ci ëpp amuñu xel walaw annahum sabaroo hatta taxruja ilayhim nee na buñ muñoon xaar ba mu génn la kaana xayran lahum loolu moo gën nañ muñal sëñ bi rek xamoo sëñ bi bu dalloo daa sonn waaye ku nekk bu soñoon yaay gën a xam sa taalibe yaa koy gën a def jox solaam moo ne la kaana xayran walaahu xafuurun rahiimun mu ni nag yaa ayyuha llazina amanu muy dikk ci yàqkat yi loolu ci teggin la bokk bàyyi ma dem mu ni yaa ayyuha llazina amanu in jaakum faasiqun fatabayyanu waa ji daa dikk di yàq diggante bala ngaa juum biir lu ko leer lu ko sab xarit la ñun la yow waa ji daal lim la wax fële dem nga daal di koy mere déedéet ndax yaa ayyuha allazina amanu in jaakum faasiqun fatabayyanu biir lu lim wax ba xam dëgg la am déet an tusibu qawman bi jaalatin ba ngeen di jot ci ayib yoo xam ne nii dootu leen ca mën a jóg ndax kilifa bu xasee juum dootu mën a dëpp xawman bi jaalatin fa tusbihu ala ma faaltum naadimiina te boo xasee wax ba mu jóg rek mënatoo caa génn nga réccu mu ni waalamu anna fiikum rasulallahi law yutiicukum fi kasirin min al amri la anittum ne na xam leen ni ñun dongo yi buñ toppee suñ bakkan naan sëñ bi damaa yëgul ak lii laa koy wax te defu ko nee na kon ayam de lu jóg nga ni sëñ bi def ko waalamu anna fiikum rasulullahi xam leen ni yonante bi mi ngi seen biir waaye law yutiicukum fi kasirin min al amri la anittum bu leen toppee ci lu bari kat ngeen juumloo ko ab sëriñ day doyloo boppam waaye lu taalibi yi nga xam ni jamono ji am na loo xam ni seen bëgg-bëgg lañ lay waxee boo ko toppee da nga juum de walakin allaha habbaba ilaykum al imaana wa sayanoo fi qulubikum waaye nag yàlla lim na mu mooy sopp leen ngir gëm gi ñu gëm wa sayanoo fi qulubikum te mu rafetal ko nag ci seeni xol wa karaha ilaykumul kufra yàlla dafa bëgg ngeen am lu baax moo tax mu leen soññ lii bañal leen ak kéefër musib ci yéen ak kéefër wal fusuuqa ak caay-caay wal isaan ak may nee na yàlla lim leen bëggal loolu ngeen war a bëggal seen bopp mooy fexe ba seen xol yi mu def ci lu rafet te sib ci yéen loo xam ni ak kufru lay jur wala fusuuq wala ak mooy ulaayika ku deful loolu lay hum raasiduuna ñooñu ñooy woy jub ñi fadlan nag bu defet yaa ko may sa bopp de lu nu yàlla gëne la bu nu nekk sëñ bi it ñu ni noonu na ca kaw déet fadlan minallaahi yàlla moo neex sëñ bii muy sëñ bi def ma may taalibe bi kon fadlan la
buñ ko iñaane minallaahi wa ni'matun wallaahu alimun hakimun ngëneel la lu jóge ci yàlla ak xéewal wallaahu alimun hakimun yàlla aji xereñ la aji xam la. muy waxati ba tey nii nga xam ne mi ngi xew toujours ku nekk naan man du ma ci wax nañ bàyyi du ma ci wax kilifa du amoon naa maam joo xam ne lu gën a soof kilifa gu war a wax te waxul amul. sëñ Abdou Sakkour ab daanu kot la woon nee na kilifa bu war a wax rek na wax. moom lay bëgg a wax ni wa in taifataani min al muminina iqtataloo kuréel jullit yi kii julli ñuy xeex fa aslihuu baynahuma ñëw leen defare leen. fa in baxat ihdahuma bu fekkee kenn ki daa lànk bew fa xaatiloo damay wax ni xeex leen ku ko def léegi ñu jàpp la bu doon ca jamono yooyu lay wax nag waaye léegi ku ko def ñu jàpp la. moo tax mu ni iqtal fa aslihu baynahuma na ngeen defare seen diggante fa in baxat bu kee bañee bew ihdahuma ka ca des alal uxraa ca ka des nee na fa xaatiloo yéen mbooloo mi farale leen kele nga xam ni moo nangu kee nanguwul ngeen xeex ak moom ca jamono yooyu waaye bu dee léegi ngeen tong ko da ngeen koy mere. bu ko defee allati tabqi atta tafia ila amrillahi ngeen bësanteeg moom ba mu delsi ci li ngeen bëgg. bu dee daayira ngeen foñ ko ay fan ni ko da ngaa def lu dul noonu. fa in fahat fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna laa yuhibbul muqsitina nee na nag bu ngeen defee bu leen parparloo bu ngeen di àtte ñaari nit ñu xeex dëngoo ba ngeen defere seen diggante bañ nangu bu leen parparloo ndax moo ni fa aslihu baynahuma bil adli lu ngeen cay wax na doon ak maalu te ngeen jubal ndax yàlla dafa bëgg ak jub. innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum nee na mbokk yëpp innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaaha la'allakum turhamuun nee na yaa ayyuha allazina aamanu laa yasxar xawmun min xawmin ashaa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in ashaa an yakuna xayran minhunna nee na bu góor gi xas ku jigéen ki defe ni moo ko gën mu koy reetaan bu ku jigéen góor gi itam xas moroom yi defe ni moo ko gën mu koy reetaan. bismillah. nee na ma dem ci dénkaane sëñ bi ay sëñ bi lim dénkaane sëñ bi mi ngi wax ci dénkaane yi bari na naa tàmbalee ci li ngeen ma waxoon usulul adab nee na wa jumlatal aadabi inda al xawmi fi xamsatin in xasarat yaa xawmi nee na sëñ bi mi ngi tënke usulul adab ngeen ma doon laaj ma indi leen usul bi maa maanaa al usul mooy cosaan kon danaa kon baax na nee na wa jumlatal aadaabi inda al xawmi nee na mboolem li nga xam ni mooy teggin fi xamsatin in xasarat yaa xaw mi sëñ bi ci juróom la ko tëkk ci la ko takk xifsun li xurmati xullu ximma nee na ak watt goo xam ni da nga ciy fonk kaw itte wuus na xidmatin wu sukru ni'ma nee na ak rafetu liggéey ak cant xéewal xaamisa an nufuusu lil asima lii nag amatul ci jamono ji continue ci dogu gaa yi xëbal la dëppoo moo na xaamisu an nufuus continue lil asima ci dogu nee na fa man yuraa'iha yannal xanima nee na nag ku sàmmoonteeg yooyu da nga am lépp lu baax. kon sëñ bi daa am fu mu loolu nag teggin la xam naa yow nag dafa mel ni màgg la ci li ma wax ba nga doog a laaj
dénkaane borom jolof ba laa loon wax de loolu bokk na ci sëñ Tuubaa dénkaane sëñ bi rek nga ma wax de sëñ bi dafa doon dénk buur ba jolof Sàmba Lawbe mi ngi waxoon ni a'uuzu billahi bismillah inna waliyallah alhamdulillahi allazi lam yazal wala yazal sëñ bi ni maa ngi muslu ci yàlla di tudd ci yàlla mi nga xam ne mooy yàlla mooy kilifa gi lan laay wax alhamdulilah may dolli du sant yàlla allazi lam yazal wala yazal ca la nga xam ne cant goo xam ne du dañ mukk mësta dañ te du dañ wasalaatu wasalaamu ala sayyidil umaraa yi may julli ci yonent bi nga xam ne mooy sangu buur yi wal wusaraa yi ak jaraaf yi wa nisaa yi ak jigéen ñi wa rijaal yi ak góor ñi muhammad la tudd wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak sahabaam sawil inaaba ñay borom mi tuub ani nuqsaani ci wàññiku ilal kamaal jëm ci mat hëza mu ni yëgal ni lii tey ino ila amiri jolof Sàmba Lawbe leetar bii de maa ngi koy jëme ci buur ba jolof ñu koy wax Sàmba Lawbe min abdi mawlaawaay mu jóge ci jaamu kilifaam al muktafi bi ma awlaahu doyloo ca la nga xam ne moom la ko kilifaam kooku jox di yàlla kookoy kan ahmad ibni muhammadil mbakki mooy Serigne Touba xaadimu rasul nee nag lu may wax bi salaamin taamin wa kiraamin am mi ngi ko nax naan nuyoo bu mat ak teral gu màgg gu mat wal ilaam gu ànd ak màndarga bi ànd ni ataani haamilu azal kitaab am na ku ñëw koo xam ne damaa indil ab leetar min ardika jóge ci sa suuf waxaale lii annaka tusallimu mu ne ma mi ngi lay nuyu de alaya wa tatlubu minni al maw'iza ni ko maa ngi sàkku itam ab waare mu wax ko sëñ Tuubaa ci leetar bi sëñ bi ni fa bi saalika katabtu ilayka ma lafsuhu ci loolu nag laa binde li may wax i'lam bi anna dunya la ta'tika mu ne ko xamal ni àdduna daal dara du dikkal doo ci am dara lu dul illa bi ma tansi'uhu lu dul la ngay xëccoo mooy lii gars yi politiciens yi def rek ku ne ñëw fii kii min mislika ku mel ni yow wala taati mislika illa bi ma tansi'uhu minka kooku it def ni yow di xëccoog yow fa yow man takkuunu am na bis boo xam ne ni da nga nekk muhinatan di ku ñu dimbale ku mel ni ku gañee làkk ci yow ala xayrika ci keneen nga gañe keneen waaye nag wa yow man takkuunu muhinatan li xayrika dana am bis ñëw nag keneen gañe la ku dul yow alayka mu ni ko ndax àdduna wataaratan tudhikuka àdduna moom mooy ki nga xam ni daf lay reeloo wataaratan tubkiika beneen yoon mu jooyloo la buñ la gañee tey nga bég bu subaa buñ la gañee nga mer nee na nag falaa taxtir bi daxkiha bu àdduna jox la bopp ba tax nga bég di reetaan ndax fa innaha xadaaratun day war a de moom àdduna makaaratun ku bari ay pexe lay nag moom àdduna loo ci nekk ba defe ni gañee nga ko déedéet lañ mu ataa yatiyakal yaqin rek nee na wa ama xalilin taabasu nee na lu tuuti bi mu lay ree rek mu daal di won kanam gëmmu waa tax dawu tamkuru mu daal di lay wor di lay pexeel mu ne ko nag yow mi ne ci biir gañe gi bu ngeen dee waxati seen politiciens yi nee leen wa alayka bi ihanati duafa dimbali leen ñi néew doole mu ne ko yow mi ne ci ngoor toyal ko fexeel ñi néew doole nga dimbali leen wal fuqaraai wal masakini wal linkifaafi anil jawri wa zulmi na ngeen dimbali ñooñu ak ñi nga xam dañuy fegu ak tooñ ndax fa man salama nadima wa man jaara baara képp koo xam ne kii dafa tooñ rek dana rëccu mu ni wala tansa inna lasi fi yaddika xamal ni li nga yor ci nguur lépp wa asbaata fii min a niam te mu mujj lépp ciy xéewal
innama saara ilayka bi mawti bali man xablaka yaa ngi ko jële ci koo xam ne kii dafa yoroon nguur nga rey ko wala yàlla rey ko nga jël nguur ga. nee na wa sa yaxruju min yaddika bi misli ma saara ilayka xamal ni li nga yor day génn ci yow de nam génne woon ci loxo ñëw ci yow day génn ci yow. mu ne ko moom sëñ Tuubaa faj tahit na nga farlu fii ma yanfa'uka fi daarayni booy defal li lay jariñ ci àdduna ak alaaxira yow buur bi. nee na xabla xurujika mina ni am bala laa xéewal gee jàll bala ngaa daanu def ci lu baax. xabla xurujika minan ni'ami wa xabla xuruji ni'ami minka ndax bu yëfi bu palu gi daanee xéewal gi ko wàññiku. mu ne ko nag intahati nasiha fa in xabiltaha laa biiri bi kat li ma la doon wax fii la yem boo ko nangoo falakka yaa ko moom wa illaa nag fa inna lillahi rajiuna. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ bi ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman ñoo ngi lay jagleel ay kàddu cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. xam naa ne waxtaan wi am solo goom am solo tax na laaj yi moom jàpp nañ ne du xaj ci waxtu wi sax nag ndax xaw naa bari lool. xam naa ne dañ ciy jukki rek yenn ci ay laaj su ko defee sëriñ bi tontu ci waaye balay loolu dañuy jox kàddu gi sëriñ Mahmoudan Mbàkke moom sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ su ko defee moom dana def taxaw seetlu def taaliq ci lii nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane su ko defee ñu door a ñëw ci yenn laaj yi nga xamante ne moo xaj ci waxtu wi rek kon ñu jox kàddu gi sëriñ Mahmoudan Mbàkke moom sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ginnaaw nuyoo bu sell boo xam ne yëkkati nañ ko teg ko ci kuréel gi nga xamante ne ñoo organisé lu mel nii tegaat ko ci loxob sëriñ Cheikh mi nga xamante ne moo doon def waxtaan wi di rafetlu lool waxtaan wi di rafetlu lool it dénkaane yi di rafetlu lool yeete bi. xam naa liñ ci sof du doon lu bari lu gàtt rek lay doon mu jëm ci adaabul mardiya teggin yu ñu gërëm. mu mel ni jamono ji ko Al Wafa indee jamono ji itte woon na ko lu jara waxtaane la fii nu toll ndax bari na lu yàqu loo xamante ne ñàkk gu mu ñàkk ci xeet wi bokk na ci li ko yàq. te ki nga xamante ne mooy sunu kilifa di Seexul Xadiim bañ na ko ba xamoon na ne jamono fii lay mujj ba tax mu bind ci ab téere muy Nahjul Qadaa al Haaj boo xamante ne xale yi tàmbalee jàng bala ñuy jàng dara dañ leen koy jàngal. yaakaar naa fii boo jiitalee tasawadu sixaar jiital al jawharu nafiis Nahjul Qadaa nga ciy teg. mu itteeloon ko lool waaye itteeloon it yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ay teggin lool ndax xeet wu mu ñàkk rek woowa xeet yàqu na te kenn dutu ko mën a jariñoo. te fii nu nekk gis nañ ne dañ ciy joxe yu baree bare tey bu nu demee bay àgg ci julli wala ñuy xutba wala ñuy waxtaane Sëriñ Tuubaa ci jataay yu bari da ngay dégg ñu naan noppil te fekk ne sëriñ bi jàngale woon na moo ne teggi ni noppi. sëriñ bi wax na ko léegi ci aaya alquran boo xamante ne suñu borom moo ko wàcc ci suratul xujuraat di wax ne seen kanami kilifa bu leen ci yëkkati seeni kàddu waaye seen kanam ñi leen di jàngal diine bu leen ci yëkkati seeni kàddu ak béréb yu baree mu mel ni kon njàngale moomee bu nu ko déggoon dana bari lu faju loo xamante ne saafara su bari dana faju
bari na sax même ci biir waxtaan wi ku am ak nit ay jafe-jafe te jafe-jafe ya ngeen am yépp tontu bu tegawul ci ay teggin moo tax la nga ca waroon a am mënoo ko ca am ndax bariwaa na nit koo xamante ne soo jàkkaarloog moom la la Sëriñ Tuubaa jàngaloon ci Nahjul Xadaa Alhaaj soo taxawee jàkkaarloog moom wax ak moom ci ay teggin la nga bëgg da nga ko am te doo ca sonn te doo ca tumuraanke te teggin yooyu suñu borom subhaanahu wa taala moo ko njëkk a jàngale ndax xam ngeen ne bi Sayyiduna Muusa di jàkkaarloo ak Firawna sunu borom la mu ko waxoon rek dafa doyoon sëkk ci ay teggin yaa ngi jàkkaarloog noonu bu kàccoore waaye nag na nga fexe ba jant booy jàkkaarloo ak moom na nga nooyal saw làmmiñ ba mën a wax ak moom kon ndekete ay teggin ba ci ay wax ma nga ci biir wax ja waaye ma nga ci jàngale moomu ci Sëriñ Tuubaa nga xam ne yoonu murit buñ ci delloo jàngale na ci lu bare tey fii sunu béréb bii di Daarul Muxti wala Touba wala béréb yi nga xamante ne bérébu yoon wi la tey am na kàddu yoo xamante ne soo ko fa waxee ñépp dañuy siggi xoolaat la tey soo ñëwoon fii ci Daarul Muxti nga jàkkaarloo mag nga ne ko góor gi ñépp dañ lay xoolaat soo jàkkaarloo woon ak gone nga ne ko ngóor si ñépp dañ lay xoolaat soo jàkkaarloo woon ak jigéen it nga wax ko turam jaar ci aw turam te muy mag ñépp dañ lay xoolaat nga xam ne ñi ngi utiliser ay baat yoo xamante ne baat yu am njariñ la yoo xam ne baat yu tegginu la ba àgg nañ ci soxna si wala sëriñ bi àgg nañ ci même faatu li muy metti metti sax nit ku dee duñ jaar ci baatu dafa dee waaye dañ naan dafa noppalu nga xam ne baat yooyu yëpp ay baati teggin la yoo xamante ne suñu ko jëfandikoo mën na noo dindil lu bare ba ci sunu jataay yi boo agsee ci biir jataay yi lu gaaw da nga daal di xàmmee kan mooy kilifa gi ndax boo agsee da nga fekk ñu tegal kilifa gi ay sees yu bare waaye amaana sees bi kenn rek moo ciy toog boo dikkee ñee ci des ñépp ci suuf la ñuy toog nga xam ne ba ci jataay yu xàmmiku sax boo agsee ci jataay bi jërul ngay laaj boo teeyee jërul ngay laaj kan mooy kilifa gi waaye boo toogee lu mat juróom wala juróom benn minute rek da nga xam ne diw mooy kilifa gi ndax moom moo yore baat bi nga xamante ne mooy yore baat biy wax waaye mooy yore baat bi nga xamante ne mooy dénkaane waaye mooy joxe sees bi ñuy joxe nga xam ne moo ciy toogit kilifa googu moo ko joxe di ci toog nga xam ne loolu lépp boo duggee ci yoonu murit da nga ko ciy gis ba ci nit ñi nga xamante ne dañ leen di warmaal tey boo agsi woon ci yoon wi léegi nga daje xale boo xamante ne ña koy jox loxo dañ koy jox ñaari loxo jox ko seeni loxo sujjootal ko nga xam ne kii kat nit la koo xamante ne dañoo warmaaloon ay kilifaam waaye moom itam dañ koo warmaal kon loolu aw njàngale la woo xamante ne day yomb ci ñu identifier nit ki boo bëggee xam nit ki dëgg boo duggee ci yoonu murit foo dugg rek kër goo dugg mën ngaa daal di identifier nit ña xam nit ki nitu lan la wala nit te nit kooku bi ñu koy def teggin yooyu bi ñu koy def jubluwuñ ci suufeel ca ña ca des waaye dañ ci jublu xàmmee kilifa lañ ci jublu nga xamante ne boo agsee ci jataay bi da ngay xàmmee nit ki xàmmee kilifaam xàmmee léppam ba ci suñu la joxee ay responsabilité nga war a wax ak nit ñi teggin yi nga war a làmboo teggin yooyu am na ci yu ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jàngale am na yu ci Sëriñ Tuubaa jàngale ndax Sëriñ Tuubaa am na ci menn mbokkam mu ñëw ci moom dikk di wax jottali ndigalul benn kilifa ba mu waxee ba tudd kilifa ga sëriñ bi dane ko sa nijaay diw sëriñ bi sa nijaay diw la ko wax nga xam ne kon sëriñ bi même ci biir wax ji dafay jàngale ne aada yi nga xamante ne da doon aada yu rafet te bokk ci ay teggin ñu daan ko jëfandikoo te mën koo identifier nit ki da ko war a respecté nit ki da ko war a normal ba ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dégg nga benn jataay boo xamante ne am na fa genn góor gu fa nekkoon gu mel ni buur géwél rek xamul dara ci diine nga xamante ne lu ko neex lay def yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dégg nga bi muy jàngal Seyduna Asan ak Seyduna Useynu ñaari sëtam yu tedd yooyu dégg nga bi mu leen di jàngal la mu leen wax fekk góor gi buy jàng daf koy jaxase njàng bi da koy jaxase ni muy taree ni muy jàppe daf koy jaxase day jaawale njàpp mi waaye yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu mu wax Seyduna Useynu dana leen bu tisbaar jotatee ba góor gi jàpp yéen ñëpp na ngeen dem teg ay sees ci wetam ngeen jàppandoo ak moom daal ne Seyduna Asan na nga jàppe ni góor gi jàppe Useynu na nga jàppe ni may jàppe bi tisbaar jotee góor gi génne ak satalaam ñëw di jàpp toog bi mu jàppee ba noppi di jaxase njàpp mi Seyduna Asan di ko toppandoo ca na muy jaxasee Seyduna Useynu di jàppe ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàppe ba ñu jàppee ba daaneel Useynu ne ko Asan yow sa maam nga xam ne moo gën ci àdduna bi yépp ak li mu la jàngal
ndax jaadu na ngay jàpp njàpp mu mel nii di ko jaxase nga xamante ne da ngay jiital la warta jiitu di mujjale war a mujj. góor gi xaacu ne ko yonente bi man rek la bëgg a yar waaye Asan xam naa ne ni maamam di jàppe mën na ne jàpp waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man rek la bëgg a yar. nga gis ne kon yar ci ayu teggin bu ñu ko jàngatee defaat ko ci njaboot gi danañu mën a jariñ lu baree bari waaye nag bokk yi li nga xamante ne moo xew léegi kenn xamatu ko léegi nit ñi dem nañ ba réeree yar boobu nga xamante ne moom lañ leen yar ba bu ñu jàkkaarloog seen morom wala ñu jàkkaarloog seen kilifa doo ci xàmmee sax kan moo ciy diw ak kan moo ci du diw doo ci xàmmee kenn ndax li ko waral mooy léegi nit ñi gëm nañ ne doomu aadama yëpp ñoo tolloo waaye gëm nañ ne doomu aadama yëpp ñoo maase waaye gëm nañ ne doomu aadama yëpp ñoo tolloo daraja su ko defee loolu nag bu fekkente ne ñun ci la ñuy judd di ci yaru da ciy def loo xamante ne dana yàq lu baree bari ci suñu askan ba ci jataay bii ñu toll ba ci jataay bii ñu toog ni ko Al Wafa tëgge tey nga xamante ne tëggin wu rafet la woo xamante ne boo dikkee rek mën nga cee jànge ab yar boo xamante ne da ngay xam ne yar bii borom dëkk bi yar bu mel nii rek la bëggoon mooy jataay boo xamante ne jataay yi suuf lay doon ñëpp toog benn béréb kenn ku ci nekk jàkkaarloo doone kenn noppil doone kenn bul wax doone kenn waxal loolu kenn gisul lu ko gën a tegginu te kenn gisul lu ko gën a yaru ba tax na kon sunu njaboot gi nga xamante ne ñoom lañ am ñoom ñëpp war nañ leen a delloowaat ci ab yar ndax yar boobu moom moo nuy mën a téye waaye tey boo ci duggee naam li ko Sëriñ Tuubaa di jàngale boo duggaatee ci suñu dëkk yi nag léeg-léeg nga gisaat yeneen jataay yoo xamante ne du too xam sax looy wax tey ni ma koy waxe toujours boo génnoon fii ci mbedd mi rek léegi soo waxee ak nit boo muy tuut sax mu tàllal ay loxoom saaga la wala mu wax la lu la naqari wala mu wax la leneen te loolu mas naa cee joxe fii exemple ma ne dafay li tax muy dimbale nit li tax muy dimbale am réew ay teggin li tax muy dimbale am réew man mas na maa dem ci réew moo xamante ne duñ ay jullit naam sax duñ ay chrétien parce que daanaka mën nga ne sax gëmuñu dara waaye gis naa ñu yar seen peuple ci ay teggin yoo xamante ne mësumaa gis teggin yu ni mel fi mu toll boo demee ci seen réew mi dañ koo organiser ba nga xamante ne tey nii nuy def nun nga xamante ne boo demoon tey ci kër sëriñ bi léegi da ngay gis góor ñi ak jigéen ñëpp jaxasoo du too mën a tàqale kenn ak kenn ñoom duñu ay jullit waaye fi mu toll boo demoon ci seen réew mi maanaam boo demoon ci seen école yi dañ koy jàngale ci biir école yi maanaam xale bi nga xamante ne day tàmbalee primaire ci lañ koy tàmbalee jàngale ba keroog muy am baccalauréat fi mu toll boo demee ci seen réew mi dañoo utiliser ay paroles dañoo utiliser ay baat yu am solo mooy fi mu toll dañoo utiliser càmmooñ ak ndeyjoor dañoo utiliser càmmooñ ak ndeyjoor fi mu toll soo demee ci seen réew bi booy dox su fekkee da ngaa nekk ci voie boo xamante ne yow da ngay dem yow ndeyjoor ngay jël maanaam kii ñëw càmmooñ lay jël nga xam ne ñaari nit ñi ñoom ñaar kenn du ci dajeek moroomam te pourtant duñ ay jullit te loolu ci jullit ñi lañ ko jàngate maanaam fi mu toll boo demee ci essencerie yi fi mu toll li ñuy def mooy ñaari parti la ñuy def benn parti bee góor a ciy taxaw benn parti bee jigéen a ciy taxaw te pourtant duñ ay jullit mais kenn du jaxasoo kenn du dajee kenn ci yoon wi ngay demee fi mu toll boo demoon yar nañ leen ba nga xamante ne bu sëñ Ahmadu agsi woon ak mbaxanaama ko kolom fi mu toll liñ koy ñàkk xamadi duñ la xool duñ xool sax ba xam yow gan col gu mel nan nga am kenn amul sañ-sañu xool la ba xam sax yow da ngaa solli wala soloo lii nga xam ne loolu lépp ci am njàngat la boo xamante ne su ci nit ñi tegoo kenn du ci sonal kenn ba ci béréb yi nga xamante ne bérébu liggéeyukaay la amul benn béréb boo xamante ne béréb bu ñuy tëj la parce que nit ki yar nañ leen yar boo xamante ne ñi la soxla woo heure bu ñu ñëwee ka jiitu day topp ka ca tegu ca ba keroog muy àggale te pourtant loolu ñun ñoo leen ko waroon a jàngal parce que diine ak l'islam moo leen ko jàngal waaye ñàkk gu ñu ñàkk a xam diine wala ñàkk gu ñu ñàkk a xam l'islam wala ñàkk gu ñu xam ñàkkale njàngaleem Serigne Touba tax na bu ñu agsee léegi nu ñu neex la ñuy jëfandikoo ci jataay maanaam kenn duutu respecté kenn duutu wormaal kenn ba ci fi nu toll biir kër yi ñu nekk nga xamante ne al adabul mardiya boobu dañ ko daan jàngal njaboot gi wayjur bu jigéen bi wala wayjur bu jigéen bi dañ la daan tere sax yow nga saaga bul saaga xale bi ndax xale bi boo ko saaga jant bu demee ba yor ay njaboot dafay yaakaar ne saaga yooyu nga doon saaga moom itam dafa war a saaga nga xam ne dañ lay wax sax ne la xale sa doom bu ko saaga bu ko gëdd bu ko xas na nga ko yar teg ko ci yoon waaye bu ko gëdd bu ko xas bu ko saaga ndax li nga koy saaga su demee ci mbedd mi loolu lay saagawaat ba nga xamante ne xale bi bu génnee dafay tegu ci aw yoon woo xamante ne yoon wi ñu ko bëgg a teg toujours ci lay tegu waaye léegi yar boobu yépp dafa mel ni dañ koy nësaxal ba nga xamante ne kenn du xam yar bi lu muy doon am na ci beneen boo xamante ne tey ba ci jox war ma nit ba ci jox war ma kilifa am na ci nettali buñ ci nettali ci sëriñ Mouhamadul Moustapha nga xamante ne jamono yi nga xamante ne
am na benn kilifa gu faatu nee nañ ñu koy denc ci armeel yi sëriñ Modou Moustapha ñëw sëriñ Dame Abdourahmane ñëw ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw ci biir barab yi fi ñu koy dencee waaye bi ñuy denc sëriñ Modou Moustapha dafa ñëw ak otoom bi ñu ñëwee ba ñu denc ba pare sëriñ Mbàkke war a ñibbi këram sëriñ Mbàkke la woon sëriñ Mbàkke ak sëriñ Dame Abdourahmane sëriñ Mbàkke war a ñibbi këram sëriñ Dame Abdourahmane war a ñibbi këram sëñ Modou Moustapha ne ba sëfoor bi demal nga yóbbu sëñ Mbàkke këram soo boo ñëwee yóbbu sëñ Dame Abdourahmane ñëw jël si ma mu dem ci sëriñ Mbàkke bu sa wax ko sëriñ Mbàkke ne ko loolu de du ma ko ñemee ndax sëriñ bi sëriñ Dame li mu ko dénkoon dafa am doole ndax jàngaloo na ko alxuraan jàngaloo na ko ay doomam jàngaloo na ko ay njabootam kon yayoo na li mu def ci alxuraan nga dem yóbbu ko ba noppi door a ñëw yóbbu ma mu dem ci sëriñ Ndaam wax ko loolu nettali ko la sëñ Modou Moustapha sëñ Ndaam ne ko sëñ Mbàkke moo ma gën a jege sëñ Tuubaa demal nga yóbbu ko ba noppi door a ñëw yóbbu ma safoor bi nekk ci diggante bi fu mu dem kee wax ko lee mu mujj wëlbatiku ñëw ci sëñ Modou Moustapha boot ay loxoom ci ginnaaw garab bu bam won ko ginnaaw solo ay maraakisam dem ñibbi këram dox ñibbi këram sëñ Mbàkke bu sa dox dem ñibbi sëñ Daam Abdourahmane dem ñibbi ñoom ñaar yépp kenn warul ci oto bi kon kenn ku ci nekk xam na ne bokk ay teggin wares na koo jàngal ñu baree bari ndax tey génération bii ñu yor tey pour nga mën a xàmmee sëñ Mahmoudan mën a xàmmee sëriñ Koso mën a xàmmee sëriñ Cheikh mën a xàmmee keneen faw ci ay teggin lay tegu waaye bu teguwul ci ay teggin mënoo xàmmee kenn nun ñëpp bokk yam waaye ay teggin nag ci la ñuy mën a xam ne kii waajuru diw la kii doomi diw la kii doomi diw la su ko defee nun ñëpp bu nu tënkoo ci loolu dana nekk loo xamante ne lu ñuy jariñ la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf. jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci weeru koor wu tedd gu sell wi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu Fall di la ziar ci turu muassasatul wafa bi xuquqil iman di la ñaanal barkeb Seex Ibra ba ak bayra ba ak batin ba yàlla bu la ci kenn ëppale barkeb Sëriñ Tuubaa dañuy sëta di maam ku weddi laajal kaani maam jëkko jur sët baa ko gën dib kaani kon ñi ngi lay sant bu baax sëta di maam ku weddi laajal kaani maam njëkko jur sët baa ko gën dib kaani sëñ bi ñi ngi lay ziar bu baax di ziar mboolem ñi nga àndal ci délégation bi Serigne Moustapha Darou Fall Serigne Cheikh Mbacké Fall Serigne Talla Fall Serigne Mbacké Madina Serigne Cheikh Fall Baye Góor Serigne Moustapha Ndoy ak ñi ci des ñëpp sant nañ leen cant goog am na fu mu dale waaye amut fu mu yem da ngaa tibb sëñ bi tomb bu am solo muy ab yar te sëñ Bay Jaxate wax ni amub yaray tax ñu jël nit teg ca kaw di ko wër waaye ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw wala iyaazu billaahi te it muy loolu ku raw ci nga rawe baabul muridiina ci la rawe ñëpp kii nag doon bëggoon rek ndaw ñi bëggoon nga laabile leen bu baax a baax rek ba xam ku bëgg am ngërëmul yàlla rek nu muy def ndax ndaw ñi sopp nañ la lool déglu nañ waxtaan wi te am nañ ceew ak cofeel lool bëggoon nañ nga dolli leen a dénk rek nu ñuy mën a def ba am rek ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala. waaw bisimilah da ngeen ma junjoon ci teggin ngërëmal yàlla nag mag ñi dañ ma daa wax ngërëmal gaa yu baax ñu bari mooy ñooy ngërëmal yàlla ngërëmal gaa yu baax yu bari mooy maye ngërëmal yàlla. jërëjëf Fall njëge yaram kon ku bëgg ngërëmul yàlla da ngay liggéeyal yàlla ba mu gërëm la maa nga fekk ku yàlla gërëm nga liggéeyal ko ba mu gërëm la. ñi ngi sant bu baax dégg nañ ci sa biir waxit teggin yi ngay jàngale te sëñ Musaa Ka wax ko bul toog fi sëb sëriñ di soow nib toole wala nga bokk ak moom di lekkay xoole loolu sëñ Musaa Ka jàngale na ko ci biir wax yi te dégg nañ ko ci sa biir waxtaan yu am solo yi nga xamante ni wax nga ko da doon bëgg rek nga labiré ko ay teggin lan lay jëriñ ki nga xam ne moom am na ko ay teggin waaw sëñ bi def noo junj léegi ci ay teggin sëriñ Tuubaa di wax nun mbooloom taalibe yi dañ ko dikkoon di ko wutloo téere buy jàngale teggin moo tax mu ni haza wa inni yawma soo ijaaba taalibe yi liñ doon sàkku ci ay teggin tey ma wuyu leen ci moo tax mu ni haza wa inni yawma soo ijaaba baadul muridiina sawil inaaba
murid yu baax yu mokk dikki di ko laaj ay teggin mu ni danaa leen ci wuyu nee na xat talabo nazman xawaata adduba dañoo bëgg mu defal leen téere boo xam ne nii day am woy wuñ ca amee teggin comme naxaju xalaalaaji ngir lan liyata addaboo wa saaka wajaba ngir loolu ñuy sàkkukat am ko dafa war muy ami teggin ndax mu ni is kullu man bi xayrihi raama tiba ku bëgg a topp yàlla te amooy teggin nee na fa innahu yuhramu fawsan wantifa nee na ku bëgg a amit am dara te amooy teggin la ngay wut danga ko ñàkk sëñ Tuubaay wax ñaata nga koy ñàkk woowu fi daaray ni boo ko amee kansun boo fexee ba ami teggin nag ci ñaari kër yi am nga am koom wa xayru ma'taza bi soo izzi kuy wut tedd nga ba am teggin am nga teraanga ci la teraanga yi nag ndax am na fu mu dox ci biir yux fii jahalatan wa qubaan nasabi nee na boo amee aw teggin boo mënta jàng wala nga doon ku judd bu rafet itam te yoru teggin kenn du ko xam yux fii jahalatan wa qubaan nasabi mu ni teggin moomu li annahu munawwiral janaani kama yuqarribu ilal jinaani boo ko amee sa xol bi day ubbiku ni mu lay wommate jëmale àjjana wa yujibul madaa la dal jiraani ñii nga àndal ñëpp dañ naan ah diw daal ni mu amee teggin kama yubaidu ani niiraan ni mu lay sorele sawara kon fa xumtu sëñ Tuubaay wax jóg naa musri an mbir muy aji gaaw ilal jawaabi jëm ci tontu ñooñu sàkk woon teggin bu arta ji tama yaakaar al rida gërëm maa sawaab yàlla na nu ko ci yàlla defal ci loolu sëñ Tuubaa doon wax ci teggin jërëjëf Fall Ndiaga am na mbokk mu laaj bu am solo nee na déglu na waxtaan wi macha allah teewlu na ko lépp jëm ci ay teggin nga wax ko ba mu yegg te sax déggul nga tudd ci sa maam ju baax ji lépp xam na ni jox ko nga ko jox orma léegi nag kii doon laaj naka la ni mën a fexe ba roy maam Cheikh Ibrahima Fall. bismillahi rahmaani rahiim asi wasiyatu xutba min yaddi seyq allazi lawlaahu maatadayna fi asi daar wa tilka daar dénkaane boo xam ne mi ngi jóge ci maam Cheikh Ibrahima Fall mu ni doonte du moom duñ gindiku ci kër gi ak gële kër wa tilka daaru saaka zaara maa sirin wa ni amin moo xam ni mbóot feeñ na ca ak xéewal wa yusiru saahibu nóor te muy feeñal boroomi leer xaayiman li yansura diini mu taxaw ngir dimbale diine wata doo naasa ilayhi muy woo nit ñi jëm ci moom waxaddaa nóora baladin mu xëy leer gu feeñ am bay na naasa wu yàkkoonu kullu xalqan yeta xaamasoona ñëpp daal di ñeewu ci bi ñu toppee sëñ bi nangul ko waaw bi fadlilaa woo baax da adda baroo mi nóori samaani gannaaw bi ñu wonee nag leeru maam bàyyi adduna daal comme nii murid di def awalan ci njëkk li yasuna zalika al amru niltoo ku la waaye di minhu bi quwatin ku ne nag tëgg sa dënn defe ne yaa moom loola lawlaahu laysa bi yumkinu laylan aw faaxan nee na bu dul kon ak moom kon loolu duñ dëppoo ak moom duñu am ku leen di teral bi masiyaati salika ismu Cheikh Ibrahima Fall alkarimu nafana laahu bi bariki nafan nafoo xayrna amin bi jaay ayyuhal jamiul muridina wal muridaati fi l ahli wal ahbab almutaalliqina billahi wa bi urmati din alislamu bi jaay seyxina al asami fa inni qad talabtu minkum adiyatan wala mu bi xaramin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf Fall yàgg fi lool te wér jazakumullahu xayran